داووا مرضاكم بالصدقات وينلاɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wi'i dawu mardakum bisadaqati o winelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wi cafrire ñawɓe mon e ñawuji moɗon fofof cafrire ɗum sadakuji nena yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxna hadith boobu ne dawu mardakum bisadaqati na ngeen faje seeni jàngoro ak seen ñi feebar na ngeen leen faje ay sarax génne sarax silahul mu'min addu'a wa sadaqatu ko noon ne kadi sallallahu alayhi wa sallama o wi silahul mu'mini addu'a wa sadaqatu o wi ko noon ne nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wi njogitaari juulɗo gonɗinɗo Allah njogitaari makko ko duwaw e sadak nena naka noonu tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxnane silahul mu'mini addu'a wa sadaqatu nena ngannaayu jullit boo xam ne dafa gëm yàlla ngannaayam mooy ñaan ak sarax